xar mi laa bëgg xar mi. xar mi nu mu tudd. kii mooy avocat. déedéet. chut. Pawlish Mbaye. xar mi Pawlish Mbaye. moom Pawlish teg. non Faramareen baal li ngay wax. dama koy jënd li muy jar. non Faramareen baal li ngay wax. li ngay wax waaye non Pawlish Mbaye. bii lu muy jar. non kii sa xar la. kii jaay ma ko ba jënd ko Pawlish. waaw baax na bu la wax dara baax na jaaroo ko jëndee ko fay. teg. maa ngi nii parkinam këram maa ngi nii parkinam këram nii maa ngi nii ci parking maa ngi ci ascenseur bi di déjà benn. xaaral ma ascenseur bi laa ñëw fi muy wàcce laa ñëw commencé ma lay tuddee xaar. parce que yaa ngi yàq ay nen de. jox ma nen rek wala gi dootu ko tuddee xale bu ne nekk ci digg àdduna bi sëyam bëgg a toj ensemble bëgg a toj coow jaww am seex. parce que Serigne Fall ko bàyyi. Sam gaal. waaye loo bind fii fan. maa tey gisagul dara laa benn bu ndaw nekk ci digg ndëndam am njaboot am yaay am papa nga ko tuddee xar c'est mu tuddee ma fas sax wala nag wala baale xar bu gàtt moom mel ne petit cola billahi wallahi tootalahi ak sama bakkanu yaay man a yow at géere ñu dee ñu taxal ko maa yow koo xulool ñu ne yaa ko tooñ yow yaa tooñ ñëpp ñëpp yaa ngi tooñ yow fi la diin xaalis kenn xamul yow la wala du yow ñëpp naa la xaalis bi nga génn ci ay xaalis ba génn ci nga nit ñi foog ne pare nañ ci xaalis nga dugg ci man tey ngay gis lu ma sëgg ci yow tey ngay bàyyi yaay yabaat